asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen institut international ICFA professeur Mouhamed Sakho ak équipe bu xarañ bi mu àndal leen dong moo leen tax a jóg fexe ba noo leen di jote ci njàngale alquran al karim njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam bu leer bu wóor bu sell bu mucc ay teg ci képp ku bëgg a jàng lecture arabe wala sax nit ñi làkke kàllaamay arabe institut ICFA da koy jagleel askan wi li ma ci gën a neex na mooy fépp foo dem ci États-Unis ak ci àdduna bi mën nga bokk ci yooyu les cours lay daal amatul ci mag ak ci ndaw dem leen léegi inscrire ci icfaonline.com wala soo soxlawee ay information yu gën a yaatu mën ngeen leen jot ci 240 688 25 05 wala si 347 596 20 36 wala nga envoyé email jot réponse bu gaaw te woo si icfaonline@gmail.com ICFA daal yéex naa ñëw.